jërëjëf mbokk internet di baaxoo seetaan Sénégal web ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal tey nag ñu ngi jàkkaarloog nga xam ne mooy Imam Sall yaakaar naa kenn dootu leen ko présenté ci biir Sénégal web muy suñu imam macha allah di def ay jàngat yu am solo ci biir Sénégal web waaye tey nag dañu ñëw pour waxtaane actualité muy accident yu métti yi nga xam ne am na ci biir réew mi muy ñaari accident yu métti yoo xam ne mën naa ne weer bi que dund nañ fi ay accident yu bëree bëri rawatina ay accident yu métti ñëw ci ndox mi nga xam ne mën naa ne la taw na ndox mu bari moo xam ne fu mel ne Touba ñu bëri génn nañ seeni kër fu mel ne Dakar ak yeneen gox goxaan yoo xam ne jamono ji kat ñi ngi ci séeg ci mbedd mi ndax lan ndoxum taw mi kat moo leen génn seen biir kër ñu jàkkaarloog Imam Sall rek fas yéene def ay jàngat yu bari ci tolluwaayu réew ndax ku ne xam na ne taw lañ doon jàmbat réew mi gëj naa taw yi soree na nawet bi dafa retard nawetu daaw amut daaw jéeg nawet amut daawaati jéeg amut ngir lan ay jafe-jafe mooy yàlla gu bon goo xamante ni bii moo nekk ci biir réew mi ak jaay doole gu nekk ci biir réew mi ak xeex li nga xam ne mooy ak mbaax jëmbat li nga xam ne ak mbon yooyu bu fekkee daa dajee ci am réew su boobaa yàlla day téye tawam wax na ko ci alxuraanul karim loolu mooy waral caay-caay gi nga xamante ni bii moo nekk ci suñu biir réew mi ay kilifa di ko fi jéem a jëmbat di jàppale dooleel ñi nga xamante ni ci caay-caay képp lañ nekk lépp luy baax rek ñu yaakaar ne loolu ay wax la yàlla nee na damay téye sama taw bàyyi leen tuuti ngeen bekkoor du ngeen am lu ngeen lekk du ngeen am lu ngeen naan da ngeen di xiif da ngeen di mar da ngeen di sonn soo leen bàyyee du ngeen gis dara at yi moo fi am Cheikh Mouhamadoul Mountakha woote bis bi mu ko wootee ñaan la bi mu ko ñaanee gis nga ko ñetti fan ñeent lañ ci teg yàlla daal di sotti xéewalam sotti ko bu baax nag ci Sénégal gépp rawatina Touba gii ñu ne ndax taw yàlla bu wàccee fokk mu am li ñu tuddee ab déeg fu nekkoon déeg fokk taw bi inondation am sotti ko ca Ndakaaru ak feneen léegi nag ñaan ga moo nangu ñaan ga nag du ma ci dikkagul ñu jàll ci taw bi maanaam taw bi bu tawee fii ci Touba ci programme assainissement li muy jàngale lajjug Serigne Mbaye Thiam damaa yàgg a wax ni sëñ Mbaye Thiam moo méritowul dara luñ koy jox mu di ko jiite njàng ma fa la nekkoon mu esek ñu indi ko fii tey wax nga ko sànq nee nañ dugal nañ ci xaalis bari Dakar bi li ñuy wax Kër Massar Tëngéej dañu woon 15 milliards la nit ñi gisuñu dara xam nga nu ñuy def taxaw rek di communiquer waaw ñun génnee nañ 15 milliards 20 milliards nangam di tuddi milliards naan def nañ ko ci assainissement waaye bu yàlla ji tawee tuuti ci Ndakaaru kër yëpp tëmb manque d'organisation dëgg la dañuy ñaan yàlla ji taw waaye bu tawee boo demee lu mel ne Dubaï lu mel ni États-Unis lu mel ni Makka foofu yëpp dafa am organisation bu am ci wàllu assainissement lu yàlla ji taw tey ndox mi rek am na fu mu jëm ñun nag bu wisalee Ndakaaru tëmb Touba nag benn programme assainissement bu baax buñ fi def dafay amut saa yu tawee jumaay Touba ji day taa jumaay Touba ji su ma la ko waxee mooy tëliñ juga kebe bi avancé 200 mètres 250 mètres daaw gis nga ko dafa toj nga ñëw tey fii ñu nekk ndamaatu nga dem bintu mairie ba bëgguma sax di tudd mairie ndax Touba amuñu mairie. mairie ba taana de. waaw géej lay doon ñun ci suñ bopp la am ay doomu aadama yoo xam ne dañ ñoo yeb gi ñu yeb mooy ñun ay taalibe suñ Touba lañ juddoo ci dëkk bi yaroo fi màggee fi ay doomi aadama yu baax dëkk ci réew mii ci seen Touba jàng ba pare jàngi ñëwaat lu ne ñu mën ko gérer dañuy fekk nag koo xam ne dara jàngoo ko mérito gérer dara baa nga jiite dara ñu jiital la loolu suñ Touba ne woon taqdimu jaahil wa taqirul alim bu ñu demee ba dañuy tànn jaahil ya ñu gën a nilaar ña nga xamante ni bii dara itteelu leen lu dul seen yëfi bopp bu ñu leen jiitalee nee na boobaa àdduna tukki la foofu lañ toll loolu moo waral tey nañ jël ci benn nga dem la ñuy tuddee mairie Touba buntu ba taa biir ga taa bu màggal gi ñëwee gis nga buntu ba tëli ba day toj. ndax ndox mee bari rek Imam daa mel ne ndox mee bari moo tax mairie bi taa. waaw d'accord mais dañu organiser wul dara ndax at bu jot mu am ndaamaatu gee nga xam ne fa nga dëkk muy sa cosaan maa ngi la koy tooñ ndaamaatu saa yu tawee géej la dëgg la aw xur la mais bassin de rotation bii fi nekk tey waruñu woon a yem ci benn bassin mais tey mën naa ne Touba secteur bu ne waroon na am bassin. Jannatu waroon na am bassin Daaru Marnaan am ko Touba mosquée am ko marché Ocass am fu nekk mun nañ ko programmer mais programme bu bon ak politique bu bon moo waral Amy Ndiaye tey lii ñu dal du xéewal moo sotti waaye xéewal yi daa war a sotti ba pare maanaam ba pare ndox mi du lore waaye organiser wuñ dara la ñuy lekk alalu réew mi ni ma koy waxee rek mooy sëñ Mbaye Thiam lajj gu mu lajj nga xam ne ñëpp dañ koo yàgg a wax ne Macky Sall sëñ Mbaye Thiam méritowul dara nga di ko jiital nga wëlbati ko joxaat ko fii tey maa ngi gis DG ONAS bi ñëw fi naan waaw gis nga li mu wax du waxu dara Touba nañ leen bàyyee nax
lekk alalu réew mi dajale alalu réew mi ba pare not askan wi te doo leen liggéeyal dara lii gàcca la ak lii xam nga lu muy tekki politique bi gën a bon. directeur bi ndax bëggul dimbale waa gox boobu noonu rawatina ci canal bi ndax ñëpp xam na ne démb canal yi newoon ci mbedd bi sa ndox mi da doon palaat. waa xam nga lu xew mooy lu mel ni bu amee fokk nga déplacé wu taal say oto ñëw ñu caméra la film la ngay lay li mu wax nii waxoon nañ ko daaw waxoon ko daaw jékk déwén ci heure bii maa la ko waxal dinañ ko waxaat dinañ ko defaat bassin bu Kër Ñang bi baax na lool dëgg la nag doonte lu tuuti la mais organisation mu amul boo demee ba xool bassin bi xam nga de manque d' organisation ngay njëkk a gis moo waral tey ndaamaatu di tëmb suñu mairie bii nga xam ne nag ay milliards yi dëkk bi ñu ngi koy lekk taximan yi ñoo ngi fay borom sareet yi ñoo ngi fay commerçant yi magasin yi ñëpp ñoo ngi fay te alal ji ñuy fay gisuñ ci dara laa ne loolu lañ war a justifier yàgg naa ko wax ne leen heure boo audité mairie Touba di nga leen jàpp ndax bañ fi toogee ba léegi dañoo liggéeyut benn liggéey boo xam ne doomu Touba dëgg kontaan nga ci ne iskay jërëjëf mairie Touba gàcca ngalaama li ngay wax rek mooy subbooxul ma leen di leen muulu di wax ne ñii ñooñu ameel ak ñii yal na leen suñ Touba dumóoyu ngir lan mooy situation dëkk bi ci niñ ko gérer banque doon wax barki dem mu ne leen li ma gën a naqari bokk na ci wàllum kii bu dul assainissement bi ñu ñëw ci environnement zéro nga dem ci bureau nga dem ci mairie Touba doo fa sax fekk kuñ naan laa kii moo koy gérer wala bokk tur la te environnement li muy génne ci alal kenn xamul nu mu toll environnement mooy lan mooy mbedd yi nga jëmbat ko ay garab soo jugee Mbàkke fi ne mënoon ngaa dox ba jumaay Touba doo dox ci naaj. Touba ci kanam def nañ fa ay garab yu ne ci yoon beeg yooyu. ñëwaguma fa dama ne bu ñëwee bu ñu defoon seen liggéey boo jugee Mbàkke ba jumaay Touba war ngaa mën a dox te naaj du la tiim xam nga loolu ay garab yu njool ngay jëmbat ay xëy dafa rëy ba pare day gudd njool boo demee Dakar Assemblée nationale baa nga dem Thiès da nga gis li ma lay wax nii. garab yooyu tey ñu jëmbal ko ca 30 ñu am yëpp nga xam ne dëkk bi problème mu màggal bu ñëwee nit ñi duñu am problème mu toog ci ay naaj ak façon yooyu mairie bi liggéeyuñu dara te nag sonal nañ askan wi te barki Xaadimu Rasuul gëm naa ne ci local yu ñu jëm ñii moom danañu abal te bu ñu abalee waruñoo yem ci bàyyee leen waaye nañ càmbar bi ñu fi toogee ba léegi defuñu fi dara te waa Touba suur nañ leen wàccu nañ leen doyal nañ ci ñoom barki Serigne Touba. Imam lan nga jàpp ne mooy solution bi ndox mi ak mairie bu Touba loo jàpp ne tey jii ban solution moo war a am ngir bu tawatee ndax Touba ci kanam ñëpp xam ne def nañ ay jéego yëpp ñu man waaye teewul ndox mi bari na tey loo jàpp ne mooy taxawaay bi ban taxawaay lañu war a am fi mu ne jamono ji. jërëjëf waa Touba sa kanam ñu ngi def ay jéego bu doontoon ak ñoom lambay ñaaw waaye gàcce ak mairie bi la. ndax tey fu Touba ca kanam taxawee rek li ngay njëkk a jàpp ne ñi waa mairie bi la doo dox ci mbedd mi ba gis mais oto bu ñu bind la ville sainte de Touba wala ramassage doo gis daray maire daal ci kaw léegi nag Touba ca kanam ñu ngi def ay jéego solution bi ñu war a def lan la dañoo war a bàyyi ci àdduna bi naxaati gis nga nit ñi dañoo dépensé yu bari da nga koy def ñu xam ne yow da ngay naxaate da ngay tappale da ngay wor te gëmoo li nga nekk ñu tànn ay nit ñu compétence ñu joxe leen li nga xam ne mooy dëkk bi sëti sëñ Touba yi ñu ngi ci dëkk bi tey ku ne mën nga koo yor fii ay nit ñu compétence ay nit ñu am xam-xam ay nit ñu am relation ay nit ñu mën a dem wuti ay partenariat indi ko ci dëkk bi gis nga li fekk sensé wu gis nga coowul dëkk bi yëpp ka jiite la li fekk daggoo bopp bi rek bu boobaa coow li bu jamono bu ne moo fi ne boo jëlee ko fa jiite nag raxas mairie bi ba mu set wicc dàq ñëpp ñu dem wuti liggéey ñu teg fi ay boroomi xam-xam ñu teg ay programme yu wóor fii ak 5 ans ñu ne Touba dañoo bëgg mu mel nii suba dañ ko mel waaye xoolal amuñu benn programme lu dul rek di xool doomu aadama yi bu tawee ñoo yow a ci yem ñuy romb ku nekk wàcc sol mbubb di gëfër takku maxtu yaakaar ne yaa ci nekk sëñ Touba kenn mënu koo nax moo waral tey gis nga Ndaamaa toog Kër Ñang ak Janna toog quartier boo jël tey manque d'organisation ak ñàkk a liggéeyu maire ak yàccaaral ak wane ginnaaw moo waral tey suñu dëkk bi mel nii te wallaahi nit ñi sonn nañ nit ñi mere nañ leen te nit ñi itam doyal nañ ci ñoom te ñi ngi ñaan yàlla local yi ñu abale ñeneen ñu bees ñëw. dafa mel ne maire bi sëñ bi moo koy fale de imam mooy xool ku ko bëgg rek mu jox ko moo tax ndax affaire yi dina xaw a yemb foofu. mi ngi noonu kon imam ni mu ko leeralee leer na ayca ñu daal di dugg si imam ci li nga xam ne mooy accident yi muy accident yu métti yoo xam ne Ila Touba bi am na boo xam ne 7 personnes gaañ nañ ci ak taalibe Serigne Modou Kara bi démb ñu gisaat ko ci Kaolack benn camion malien ba ñu jot a caxat-caxate yenn camion malien yi ba malien yi ñoom it fayu fa ñu nekk caxat-caxate camion sénégalais yi tey ñu gis loolu ci diggante ñaari réew yoo xam ne jege yoon na mën naa ne heure bu jafe-jafe amee rek waa Kaolack ne
nee na oto malien yi ñoo leen ko teg noo jàngatee accident yi nga xam ne mi ngi am ci tali. wax dëgg yàlla ci dañuy gis rek ñàkk kersa gu am ci safoor yi ñàkki teggin ci dawal ci camion malien yi te ñaareel ba mooy ñun suñu Sénégal et étranger yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi dañoo mel ni ñoo moom réew mi loolu moom du Mali kese mais xeet boo jël mu nekk ci biir réew mi day jàpp ne moom moo la gën a sañ duggal Dakar rek da nga gis yeneen i xeet yoo xam ne dañuy mel ni ñoo moom Sénégal ñoo moom réew mi yow ab doxandéem nga fi ni lay traité ci boo siqi ak ñoom bu dee ci camion yii la du ñu daw ndànk respecté wuñu code bi 100% ndax xam nga wax nga ko sànq koy dawal di mandi loolu leneen la loolu boo ko defoon ci tubaab yi xam sa bopp bi nee naa jant bi dootoo ko gis ci kaw suuf ñaareel ba mooy respecté wuñu sénégalais yi nga yor ngandam camion moo xamante ni bii tey daanaka loo romb rek yóbbaale nga ko nga dugg ci biiru dëkk di daw num la neexee faale woo taximaan yi faale woo jakarta ndax xam nga jakarta la laal daal di saaraan ci kaw ñee il faut que ñu suñu takk der yi ñu ngi leen di remercier ci seen taxawaay ñu gën yar ñi nga xamante ni bi tey ñoom ñooy étranger yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi te nu leen neex la ñuy doxalee ñoom li ñu ñeme yow sénégalais bi ñeme woo ko loolu moo waral tey nga yoru camion daw ba yéeg ci kaw taximaan boo doon nita respecté sa liggéey dëgg respecté waa doomu réew mi am na yoo xam ne doo ko def te lu mel noonu boo ko defee dëkk ba dañuy réagir bu ñu réagiree ña nekk fële ñoom itam jéem a fayu waaye en tout cas li ñu war a wax daal mooy Kaolack Fatick Dakar gars yi gën a xoolaat camion yi ni ñu doxalee parce que respecté wuñ ñu. ndax du solution comme ni ko gouverneur bu Kaolack bi wax na ko ne ndax duñ leen wutal jaarukaay nga xam ne camion yi jógee Mali yeneen kii di fa jaar nga yaakaar loolu mooy solution bi wala loo jàpp ne mooy solution bi. waaw muy Alioune Badara maa ngi koy dégg mu koy wax am na baax na parce que fi ne boo jógee woon Dakar di dem Kaolack boo ñëwee ba Mbour ba nga passé Mbour daanaka yow buxuma la waaye dootoo daw camion ci kaw camion ci kaw camion te duñ la moytu soo yoree sa oto ngay daw da ngay gis sax dañ lay fekk si fi nga nekk. moo tax li gouverneur bi wax mooy wutal leen yoon mënul ñàkk dëgg la nag moo tax ñi ngi wax naan foofu it baax na ñu am APS ñu am autoroute parce que carrefour la boo xam ne économie gu réew mi liy bàyyi ko ci zone boobu di jaar foofu di dem Dakar di jugee Dakar di dem Mali dafa bari mérito nañ ñu am APS. ayco mi ngi noonu Imam Sall la ñuy jàkkaarloo rek di waxtaane actualité yi nga xam ne moo am biir Sénégal muy ndoxum taw mi nga xam ne taw na ndox mu bari mu indi ci ay jàngatam ñu daal di dellusiwaat ci li nga xam ne mooy accident yu bari yi nga xam ne am na ci biir réewum Sénégal ndax nee naa la jamono ji ñu tollu kat corona baa ngi yóbbu accident yi di yóbbu dafa mel ne ci axiru samaan la ñu nekk muy mujjug jamono waaye nag lépp rek nañu gëmaat yàlla delluwaat ci yàlla suñu borom moom mi nga xam ne moo ñu bind lu mënti am rek suñu borom la xëy na moom la moo ko nammee noonu mu daal di am Imam dañuy gis léegi sëriñ si bari rawatina féticheurs yi gis nañ bu yàggul rek comme naan Lobe Ndiaye benn féticheur bu mu doon jëflanteel mujj mu ñàkk ci bakkanam tey lu mel ni réewum Sénégal ñu ciy dégg ay féticheurs tey ñu nekk télé yi di bàkku sa diine l'islam nekk fi alxuraani yàlla di nekk fi sa suñ borom ne heure bu leen jaaxle dellu leen ci sama téere yi tey noo jàngatee féticheurs yi nga xam ne mi ngi commencé bari suñu réew Sénégal. waaw loolu kooku malien la xam nga mooy li ma la doon wax ne la ñun Sénégal étranger yi dañoo ñëw ci biir réew mi nangu capital bi. ñenn ñi sax gedd nañ dem wuti fu ñu dëkk boo xoolee ñi gënoon a dëkk biir Dakar bi étranger yi ñëwee dañoo gedd la nga xam ne mooy centre ville ba muy Médina léegi ay étranger rek ñoo ko occupé féticheur réew moo dem fekk ko fa waaye xam nga nit ki nga xam ne day def te li muy def ci wàllu xërëm la bokk tey nit ñi dañoo réer àgg ci réer goo xam ne xërëm da leen a gënal diine boo tegee alxuraan pour ñaanal ci nit da ngay gis koo xam ne naan moom daanaka xërëm moo ko gënal xërëm mooy lan mooy gis nga buñ nee waa ji Mali la bàyyi ko wala Casamance wala Guinée ñu naan yii daal ci féticheur yi ci biir Sénégal moo nekk réew moo xamante ni bii buñ nee kii Mali la jógee Guinée wala nangam rek nit ñi da ngay dégg ñu naan borom xam-xam la daa fees dell te koo ci fëgg diineem sax xamu ko réew mi it moo ubbeeku réew mi amul contrôle presque booy xool fu ne la nit di jugee tàbbi ci biir réew mi étranger yi nga xamante ni bi tey ñoo nekk biir Dakar tey ñoom it comme façon boobu rek la bu ñu dikkee ci réew mi tey du ñu bañ dara lu nekk mën nañ ko fi def waaye fii islam daf fi nekk diine daf fi nekk suñu mag ñu baax ñi nekk fi ñu topp leen gëm leen jàpp ci seen i mbindi yenn yee dikk na nga xam ne ay xiram la ndax réew mi bu njëkk xamuñu woon loolu
waaye léegi daf fi bari loolu nag état moo war a jël ay responsabilités am ci ñi nga xam ñoo dugg ci réew mi di def yu mel ni yi ngay dégg yu ñàkk fayda yoo xam boo ko déggee yow doo ci bëgg a commentaire daal parce que da ngay xam ne li diine wax ak ñii di wax ni ñii dañuy théâtre ak bëgg ñu nax daal. ay coow ki maam waxtu wi ñu cëralewu li ci des ba bareetul dafa mel ne tam xarit ñëw na ba pare de xar géej gi man nag takk naa samay bagage Imam ndax fas yéenee dem noo ko jàngatee. man yooyu bëgguma ci di wax daal ndax xam nga man fi mu ne daa am lu ñu tuddee waxu kasaw yonent bi alayhi salaatu wa salaam daf ñu jàngaloon ci lépp loo xam ne doomu aadama dafa yëkkati kàddoom di ko wax bu méngoo wala alxuraan ak sunna nee na kàddu yooyu sànni ko ci àll ba ndax dalay tardé daal man fi mu ne damay préféré pour di wax ci alxuraan wax ci sunna wax ci njàngale mag ñu baax ñi waaye xam nga ñi nekk ci réew mi nag di folklore ak di naxaate ci ay wax wala di théorie wala manipuler man personnellement man du ma préfère pour wax ci su ko defee nag soo ma laajee lu diine wax rek ma ne la leela yi ci des da ngay xam ne ay wax yu yàqu la daal yu taxaw réew mi dañoo tal leneen lu dul ñun fi mu ne méttitu réew mi la ñu war a lijjanti wala fi ñu nekk di topp ay individuelle personne naan diw de wax na lii diw ne wax ne laa di juxuloo dañuy perdre temps ci yooyu rek jëru ko. aco Imam Sall la ñu dalaloon ñi ngi koy sant bu baax di la gërëm tey ci wuysi gi nga xam ne wuysi nga ñu ko fii ci Sénégal web ñu waxtaan yi am solo lépp rek di jàngat li nga xam ne mooy tolluwaay réew mi rawatina ndoxum taw mi nga xam ne bari na lool ci semaine bi ñu génn rawatina ci dëkkub sell bi di Touba Imam ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm di la jaajëfal ci teewaay bu baax ñi ngi lay sant kon ñun itam di leen gërëm di gërëm Sénégal web mu nekk site boo xamante ni bii mi ngi def liggéey bu rafet ci biir réew mi gis nañ ne mi ngi def ay jéego di informer askan wi di def lu mu man kon site bi yàlla na gën a am doole ba mel ni site yi gën a ëpp doole ci àdduna bi daal vraiment nit ñi itam ñu koy gën di seetaan di bàyyi xel ci ne ab soxnaa fi nekk muy soxna Ami Ndiaye di góorgóorlu mbokki soxna yi ñoom it ñuy abonné wu bu baax a baax di seetaan site bi di jàppale waaw ak ki nga xam ne mooy sëñ Fall loolu da ciy baax daal incha allah yàlla dina ci jàpp bu baax a baax ci barke alxuraan barke yonent bi alayhi salaatu salaam waaye barke Serigne Touba rawat na mu nekk fii ci Touba di def liggéey bu am solo. Aïcha mi ngi noonu Imam Sall ñi ngi koy sant bu baax di ko gërëm di naan ko amiin ci ñaani yàlla nañ ko yàlla boole ci barke Seydina Mouhamed di leen sant di leen gërëm di leen jaajëfal bu baax a baax di leen ñaanal mucc ak mucc la ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di sant Serigne Fall bi nga xam ne moo jàpp ci image bi ba mu yanji ñi ngi koy sant bu baax di ko gërëm xam ne fan yi moom dëkk bi tooy na xam nga man moom damay làqatu ci ruq bi rek waaye ñi ngi koy santaat bu baax di ko gërëm jërë ngeen jëf